ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu du nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey dañuy ñëw ci àq yi nga xamee ni ñoo war ci diggante ñaari way dencante yi. muy ku góor ki dafa am àq ci ku jigéen ki waaye ku jigéen ki dafa am àq ci ku góor ki. àq yooyu nag kenn ku ne ci ñoom ñaar bu ko joxut moroomam sañ naa yëkkati mbir ma yóbbu ko ci yoon, te bu demee ci yoon dana ko wax ne ko ci jalgati àq bi ne ko jox ko àqam. bu ko joxut sëy ba mën naa daal di tas. bu ñuy wax yoon nag mooy lislaam moo tax ñuy wax. bu fekkee ne nag mooy mu yóbbu ko ca imam ba wala buuru dëkk ba mu lijjanti seen mbir yooyu bu fekkee àq yooyu kenn ci ñoom ñaar da koo jalgati. ginnaaw kon ba sariha daganalee seen diggante ba pare kenn ku ne nag dina la lii sa moroom moo ko moom jox ko. xuquuqu sawjati ala zawjiha yajibu li sawjati ala zawjiha xuquuqun kasiratun sabatat laha bi xawlillahi tabaraka wa taala wa lahuna mislu llasi alayhinna bil maxruuf. kon àq yi njëkk a jàngale mooy àq yi nga xamee ni boroom kër bi war na koo jox soxnaam te yooya nekk lu baree bari te alquran am na yuñ ci tudd. nee na yéen jigéen ñi day am ngeen àq joo xam ne nii wala njëkk joo xam ne nii war na leen te mu war a bàyyikoo ci seeni boroom kër. yonent bi wax ne inna lakum min nisaikum haqqan wa li nisaikum alaykum haqqan. am ngeen ay àq yu war a bàyyikoo ci seen jigéen waaye seen jigéen ñeet yoreel ngeen leen ay àq. àq bi ci njëkk mooy ak dundalam. nafqatuha min taamin wa sarabin mooy nga dundal ko. bu waree lekk nga jox ko mu lekk, bu waree naan nga jox ko mu naan. waaye nga woddu ko, waaye nga dëkkal ko, waaye nga dëkkoo ko. kon ku góor ki amee lu ku jigéen ki mooy mu jox ko mu lekk, mu jox ko mu naan, waaye mu woddu ko, waaye mu dëkkal ko. nee nañ am na ku mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko àq jigéen ci boroom këram. liman saalahu an xaqil mar'ati ala sawji. yonente bi tontu ko ne ko tut'imuha isa tahimta mooy su xiifee nan ko jox mu lekk. bu xiifee nan ko jox mu lekk. yonent bi tekke ne ko wa taksuha isa tasayta. mu ne bu fekkee dafa rafle wala mu bëgg a woddu solu nan ko jox mu sol. yonent bi tekke ne ko wala tadrib al wajha maanaam xar kanamam gi bu ko ci dóor. wala tuaqbi wala tahjurhu ila fil bayti. mu ni bu ko di mere, bu ko di tongu lu dul dafa def problème, te boo ko dee tongu bu ko ñaar xam, bu ko ñett xam, na nekk ca biir néeg ba. waaye bu nekk ci këru kaneen nga di ko mere wala nga di ko def laneen. kon bu ko tongu lu dul ca biir néeg ba. kon loolu addis boobu kon day wane ni kon jigéen waree su koo dóor
ci lépp loo xam ni da koy def màndarga rawatina ci xar kanam waroo koo ŋàññi waroo koo tongu dudul ci biir néeg bi kon boobu mooy àq bu njëkk bi mooy mu dundal ko te mooy mu wodd ko dëkkal ko beneen ba ca des mooy muy al istimtaahu te mooy bànneexu ci moom bu fekkee ku jigéen ki aajo woon na ko fa yajibu alayhi an yatta'aha walaw maratan fi kulli arbaati ashurin nee na ndoonte ñeenti weer yi sax benn yoon nga ciy jotee ak moom loola àq la in ajasa ala qadri kifayatiha moo tax ñu ni nit warta bàyyi soxnaam lu tollook ñetti weer ndax dañoo wax ni dañoo laaj jigéen ñi ñaata weer lañ koy mën a muñ ñu ni xañ na ñetti weer ñu ni kon nit ki warut di wan ginnaawam lu toll ñetti weer ci soxnaam moo tax ñu ni doonte ñeenti weer yi benn yoon la ko ci am sax loola yaa ngi koy jox àqam kon moo tax li lazina alquran wax ne lazina yuuluuna min nisaihim tarabusu arbaata asurin fa in faa'u fa inna allah ghafur rahim maanaam nit ki bu toogee ñeenti weer jotoowut ak soxnaam sañ naa jël mbir ma yóbbu ko ci yoon ci àttekat ba bu fekkee loola nungu ko yoon mën naa daal di tas sëy ba ndax alxuraan ñeenti weer la wax ni nit waru koo dëddu soxnaam loolu nag dañ ciy dégg ne kon jàpp ñeenti weer ñetti weer jigéen mënu koo toog te bu fekkee aajana boroom këram mu war koo mën a muñ beneen àq ba ca des mooy mu maanu su fekkee yor na baneen soxna mu maanu ci tëdduwaay bi maanaam mu fexe ba séddale leen ay bu fekkee dafa yor baneen soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni man kaanat lahu imraataani yamilu li ahdaahuma xalal uxra jaa yowma alxiyaamati wa ahadu saqiyihi saaqitun yonent bi nee na képp koo xam ne dangaa yor ñaari soxna nga jéng jëm ca kaneen ka ëllëg yowmal xiyaam boo dekkee maanaam sa genn wàll gi day rot sa genn wàll gi doy rot maanaam dangay mel ni ku paralysé wa ahadu saqayhi saaqitun maanaam genn wàll gi day rot kon dañu bëgg nga maalu ci seen diggante nga yamale leen su fekkee dafa denc ku yees te kooko nekk ab jàng juróom-ñaari fan lañ wax ni ca lay sax door a taam waat nag ci ay yépp yamale leen bu fekkee ku masa sëy la boobaa ñetti fan lay doon yonent bi nee na woon lil bikri sabxatu ayaamin wali say bi salaasun suma yahudu ila nisaahi bu saxee ci kee juróom-ñaari fan bu fekkee ab jàng la mu tàmbali nag delluwaat ca soxnaam ya kenn ku ne mu jox ko ay bu dee ab jeeg la ñetti fan bu fekkee ku yees la ab séet la bu ko defee nag mu daal di delluwaat ci yeneen jigéen ña jox leen kenn ku ne ak ay kon juróomeelu tomb bi mooy boobu su ko defee kon xam naa fii la ñuy yem boo léegi ñu àggale tomb yi nga xamee ne ba léegi àq yi ndaxte jeexagut xaw naa bari insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.